Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la ginnaaw bu nu sante borom bis bi ku na xam na ni boo nee jërëjëfe Serigne Touba jàll na ci njool Màkka jàll ci rabbu samaawaati wal ard waaye cantum ñépp ñi fi teew ñépp ña jiitu ak ñi ci topp ak ñi ci toppaat cant gi yëpp dañu koy tënk teg ko ci loxo Seydina Ousmane bu bàyyi seen xaj ñëpp a ci biir sant yëpp ñi ci def ñëpp ñi ci di bàyyi Fall ñëpp ñu teg ko ci loxo seen liggéey Fall ñu fi jóge léegi ñi ci di waa Thiès ñëpp ñu teg ko ci loxo la Cheikh Salihou Touré ak Serigne Khadim Lo Gaye ak kilifa diine yi nekk ci dëkk bi yépp buñ ci jógee résumé cant gi nga xam ne mooy autorité yi dëkk ci région ci capitale tàmbalee ci président du conseil régional ba ci maire bi Talla Sylla ak adjoint Youssouf Diop ak le gouverneur le préfet ñoom ñépp ak ñiy politique ak Abdou Mbow mi fi jóge léegi le vice-président de l'Assemblée nationale waaye ñooñu ñi ci di ay député nuyoo bi dañ koy teg ci loxo Soxna Dieng Mbacké qui est la présidente du parti de la vérité defe naa ne soxna avec professeur Sène yaakaar naa ni dootoo wéet ci parti de la vérité loolu mënu ma ko ñàkk bañ a wax dama leen a wax ne bu bis bi jàllee damay soxla ay kàngami journaliste pour wax ak ñoom ci réew mi xale yi dem ci géej gi bëggatuma ñu dem nañu toog Serigne Touba na leen wutal solution jarul ñuy dem ma ñëw ñaar ñii dafa am liggéey boo xamante ne bii ku tedd bi moo ko sant ma koy ànd ak ñoom mu di Cheikh Gana ñi nga xam ne kenn waru ko sàlloolu ndax xasaay yi hakaza moom nga xam ne ba hakaza boo koy firi mooy voilà noonu la mooy absolu mooy tout à fait mooy nii la dem mooy nii la baax mooy nii la gën ndax itam nag booy ñett li ko tedd gi ni muy waxee ak benn bi neef ku la teewal lu dem Serigne Touba ni muy waxee ak yonent bi bu ñu jàkkaarloo woon daf naan wax ket won nga naan naan Mbàkke ma la wax loolu moo tax la amtara imam rusuli xat jaa أنهم تلاحوك في الإسراء والكل قد صلى لبثت ثياب المجد والفضل والهدى وفيك من الأخلاق ما أنجز الكل متفخر نتكرر مي متفخر مكيو am na sama benn doom boo xamante ne bi Abdoulaye Dieye ci doom yi Thiès yi la ma nga ne toog moom laa moom fay taxaw moo ne bokk na ci ñi joxe titre foncier bi mu bàyyoo ma doomoo ko ma bëgg sëñ Modou Ngom ak waa Thiès yëpp ak Chérif Ahmed Saloum ñëpp ko xam loolu te ñi nga xamante ne bi ñoo di doomi dëkk bi maa ngi leen di xamal ne Hizbullah di tax ma ci liggéey loo Mamadou Lamine Sène waxtu Hizbullah mooy waajal jot
ku ko fi ne kupp itam bu ñu demee ba ci kanam nga xam ne moo fi sës loolu yàgg na ñi di waa Asaabu Janna nag ma santoon leen ñu organiser ko fii te Mamadou Lamine ñaar jiite leen di moo àllim benn bëgg rek laa wax ak ñoom ca bam sachi madda liyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulamaa raqa peut-être ni moo wax ni vérité absolue moom la ko suñu borom jox ba les savants yi ñu choisir bu ñu demee ba doon savants yi ñu tànn te dañu koy soxla ñu ñëw mu yéege léegi nag dama fee yëkkati woon projet boo xamante ni bii Al Muntaqa laa ko tuddee al mashruur lil Muntaqa laa ko tuddee waa état bi ko xam ma rus ci lool ndax ki ma ci tudd aw turam du loolu dara li tax waaye du tax ma bàyyi peut-être que nag boole gi ma boole ñaar ñii mooy suñu projet boobu ñu saytul ko suñu bopp ak mbir yépp da nga may sax nag moo xamal ñépp waaw may sa sëy li tax ma wax ko ku ko xam-xam ko ci xasay bi jànne ci xasay bi waaw ma bëgg projet boobu maa ko wutal directeur du projet muy Cheikh Gana nii son adjoint di Hakasa nii projet bi c'est projet la ca war ci taxawaay dina lu ko waxtaane bu ma delloo soow ñu xam ne projet Al Muntaqa ñoo koy financé suñu bopp yaakaar ñu ci Macky nii Idrissa nii Demba nii Diomaye ma ñëw weccet nag bu ko financé 73 milliards moo koy financé te lay am bi kulli shay'in ajal am na beneen ndax xadd fakka kabla moo xew boobu 287 milliards moo koy financé ca kanam ma ne wóor na Ahmadul Xadim bu ñu continuer ni dañuy daan xam ne projet yooyu fukki weer ak juróom bu ñu ko fi amaatee ñu xam ne kenn ku tëdd di ma ne yërëm nañ leen lool surtout ñoom ñaar ñooñu dama ni leen woon sax dama ne woon damay fexe ak jàmbaar ba du ma leen tudd waaye mënuma ko mu de Macky ak Idi mënu ma leen a ñàkk bañ a tudd Idi fii la juddoo doon fi li fi doon Thiès def fi li fi def mënu ko ñàkk bañ a tudd Macky ma am fu ma jaar moom ku ci ne dafa am fu ma jaar ak yow waaye seen tànkam lu gi ci samay mbir ay reer dama ci jàpp dañoo comprendre moo tax du leen reproché dara li ci kanam rawu di bët retrouvaille bi salué naa ko lool waaye nag bu mu yem ci ñoom ak seen intérêt nañu xool l'intérêt du peuple sénégalais jàpp naa leen yéen moom la ñu yéen waaye soppi dëgg soppi dafa jot waxuñu rek ñoom ci seen biir waxu rek ñoom ci seen biir déedéet soppi dëgg soppe dafa jot lan mooy dëgg soppi mooy fu dëgg ne kon nga ne ko entre loolu mooy dëgg soppi bu dëgg fëggee buntu ubbil ko dëgg la fare ko fa bu njëkk dañu naan Touba néew bu fa dugg raw sàcc bu fa dugg raw Touba nag yenn saa yi yóbbu fa néew malaayika yi toxal ko yóbbu ko feneen man moo du maa la waxul yenn saa yi itam nga sàcc fa te doo raw waxe wolof la rek xam naa Madji Johnson ak Mamadou Sène professeur Sène wax dëgg yàlla xam naa dañu may baal parce que maa bañ timis ji fekk nu fi loolu tax moo tax may lépp seeni wax ci beneen détail bu ko defee ñu bàyyi tuuti Hakasa tëjal ñu
bu ñu tëjalee leneen la ca des nag wax dëgg yàlla kulla yawmin huwa fii sha'n. xam ne Bamba moo ko jar noonu la yendoo ka fanaane di bég ci moom di kiir